ci njiitalal Souleymane Teliko cour d'appel bu Tambacounda daal di nag jañax àtte bi nga xam ne waroon nañ ko ibbiwaat tey ji mu ñeel affaire Binta Camara. Dossier Malal Camara ministère public contre Pape Alioune Fall tey lañ ko naroon plaider tey ci suba mais sama confrère maître Moussa Sarr bi am empêchement tax na tey la cour d'appel renvoyé dossier bi léegi nag kañ lay koy àtteewaat loolu ça dépend de l'appréciation de la cour. waaw xam nga ñun suñu taxawaay changé wu jàpp ñun argument yu ñu jàppoon en première instance devant le tribunal de grande instance de Tambacounda léegi argument yooyu ñoo fi nekk parce que amul dara loo xam ne ci diggante bi jàpp nañ coppeeku na ci biir dossier bi donc fu ñu taxawoon foofu lañ taxaw rek. ñi nga xam ne nag ñoo yor layub ki nga xam ni moom mooy Papa Alioune Fall muy pool de la défense mu bokk ci maître Laaji Ba ñoom itam daal di ànd ci renvoi boobu nga xam ne def nañ ko ngir jañaxaat lépp lu jëm ci wàllu àtte boobu nga xam ne dañ ko façon yéene ibbiwaat tey jii loolu nag fii lekk jëmmi jamono procureur bi itam daal di ciy ànd. lu ñu mën a jàpp mooy Papa Alioune Fall ñëw na daal di wuyu si ñi nga xam ne ñoom ñooy bërëbu àttekaay bi fii nga xam ne moo fare ci cour d'appel bu Tambacounda daal di sol benn jàllaa bi Ako Diop moom itam nga xam ne dañ koo convoqué woon ngir mu ñëw nekk ci ñi nga xam ne ay témoin lañu moom itam daal di woon na teew waaye nag Malal Camara waajur góor jëm si yàlla Binta Camara moom fekkewul audience bi nga xam ni mi ngi waroon am fi nga xam ni moom mooy ci cour d'appel bu Tambacounda ci fàttali nag Papa Alioune Fall moom nag dañ ko daanoon mu war a tëdd giirub dundam lool nag ñu ngi ko amaloon ci première instance loolu amoon ci weeru sulet atum 2020